أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات. bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullah. ginnaaw bu nu ñaanalee sëriñ bi mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ñu ngi dellu di siyaar mbokki taalibe yépp di fas yéene rek barkeelu ci waajtaayu bis bu tedd boobu di 18 juin ci bis bi nga xam ne sunu yaakaari tey ak ëllëg ci la feeñoon jamono. mu mel ni thème bi tey dafay nekk rek ci ñu war a waxtaanee mbindam mi muy wolofal yi, waaye war a waxtaane it sëriñ bi na mu yare taalibe yi. la ñuy tàmbalee nag mooy wolofal yi forme bi nga xam ne ci la ko sëriñ bi liggéeyee, waaye ginnaaw bi dinañ dugg ci fond bi nga xam ne mooy solo yi bayit yi ak la nekk te biir ci ay njàngale, te ci la ñuy sukkandiku rek daal di wàcc si ci li nga xam ne moom mooy yarini sëriñ bi. bu ko defee mbind mi rek kenn ku nekk miin nga ko, xam nga ni sëriñ bi ni mu fekkoon turandoom ju tedd ji di Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul daa jëfandikoo ci yenn baxru yi, sëriñ bi moom bi mu ñëwee noonu rek ci la roy. te li njëkkoon sax mooy sëriñ Touba dafa fekkoon yenent bi dëgg noonu ko rek fas yéene di ko way, waaye mu seet ne yenent bi alayhi salaatu wasalaam ab arab la, kon tagg ko ci luxatul arabiya mooy li gën a jub, mooy li gën a jaadu. kon nag bi sëriñ bi dikkee it tagg sëriñ Touba ci wolof, kon loola it def lu dul roy turandoom bu tedd boobu. mu mel ni ci baxru basit bind na ci wolofal bu mel ni wolofalu sëñ mag doy sëbi. baxru rajas mu def ci bu mel ni xerew lu leen ak dénkaane yi. baxru xasaj mu def ci lu mel ni jës bu ndaam bi ak xasida gu siiwul lool mu tudd xuratul ay ni. baxru tawil mu def ci wolofalu seex yi. waaye ci gàttal rek day mel ni ci biir baxru basit boobu ci xasida gi tudd xadimu ahmadina, sëriñ bi feeñal na fa loo xam ne néew na luñ koy gis wala ci moom lañ ko mës a gisee, te mooy baxru basit dañ koo miin ci ñaari xàbb, moom sëriñ bi mu ñëw def ko ñeenti xàbb. lu mel ni ci ne xadimu ahmadina maa del si waat la na yaaro ba ñëpp a ngana bisaaka xaadim rasul. te loolu di baxru basit nga xam ne day mel ni rek tàllal bi ci ñaari xàbb lañu ko gënoon a miin. beneen bi di wolofal bi nga xam ne moom mooy gis nekki alhamdu, mu jël li nga xam ne moom mooy turu xasida gi def ko ci riim bi, ndax bayit yi njëkk yi ñu ngi koy riimee xarfu lam, bayit yi ci digg bi ñu koy riimee xarfu miim, waaye bayit yu mujj ya nga xam moo tëj xasida gi ñu koy riimee xarfu nuun. boo ko boolee lépp muy limnu nag mooy rappel bi. waaw rappel boobu nag mooy titre œuvre bi. kon loolu itam lu jafe la, ndax mu xayyada la ñu ñiin dëgg-dëgg ñu di ko def, te sëriñ bi def na ci abyaat yu am solo waaye ci sëriñ Touba ci juróom-ñaari turam yooyu. waaye tur bu ne day jël xaraf yi nga xam ne moom moo ko composé di jël par araf di ci bind. waaye gis nga ko gis meegi alhamdu bi ci riim ba la dem dugali tur wi muy lu doy waar. kon ci forme bi rek gis nañ ne am na ay particularités yi sëriñ bi indi yoo xam ne wàllu boppam la, waaye gis nañu itam ni la mu fi fekkoon mag ñi daan ko def moom it daf kaa jaaraat jëfandiku. kon ñu dugg rek ci fond bi. sëriñ bi xasidaam gii di saa yitte man daam mu tudd Cheikhul Khadim bokk ci mu xayyada boobu, daf caa wax ne yeewoo ko yeete lay def te woote di fàttaleeti Bàmba lu war la. sëriñ bi waxoon ci làmmiñu boppam ne ku bëgg a xam moom lan mooy mission am demal nga yëri xasida gu comme mission sëriñ Xaadim Lo Gaydel borom ndaam ci kaw suuf. ci mbindam yi la ko leeral, ci mbindam yi la koy caxe mbokk taalibe yi, ndax itam may leeral ni ci biir wax jooju it wax na ne sama wax ji sax de téeméeri at ca kanam mooy tax ngeen mën a xam dëgg-dëgg ana la ma doon wax lu mu doon. loolu nag ñun nañ ko ci nit yi tasawuf yi ak ñi nga xam ne yàlla baaxe na leen te suñu borom boole ko ci barkeb Sëriñ Tuubaa. lu mel ni itam xamle moom ci jëmmi boppam na muy dunde ak taalibeem. boo demee ci biir xasida googu di bismeeki alhamdu, waaw lu mel noonu danga ko cay fekk muy wax rek ne ba keroog saa say mat moom fasul yéene lu dul doon ak taalibe. waaye wax ca biir it ne ña muy soññ mooy ñi nga xam ne dañoo sax ci dëggal
dëggal nag fu mu taxaw rek maanaam lu dul dëgg day dàqu kon bëgg na ñu nekk ci dëgg ju wér yoo xam ne moom la ñuy dund ak di ko doxee fépp fu ñu mën a nekk waaye ca biir xasida boobu mbooleem exemple yi nga xam ne sëriñ bi jox na ko ci kon mat naa teewlu bu baax mat naa xooli bu baax ndax tuñoon na ca ay événement yoo xam ne yooyu ay jafeñ-jafeñ la yoo xam ne yu fi jaaroon sëriñ bi itam dund ko ak bokk taalibe yi waaye am ca posture boo xam ne jàngale na ca lu bëree bëri lu mel ni wolofalu ndénkaane yi nga xam ne Fatxul Manaan bi Cheikh Ahmadou Bamba defoon ngir doon ci tontu sëriñ Ndaam Abdourahman Lo sëriñ bi ñëw na def ko ci làkku wolof loolu ngir jàppandalal ko mbokk taalibe yi ngir ñu xam la ca am solo te ñu war koo dox feeñal na ca it nag doxi bi taalibe ak moroomam war a dox loolu defe naa ne solo yi li nga xam ne moom mooy dëgg-dëgg taalibe gi ñu war a dund maanaam li nga xam ne sëriñ bi noonu la ñuy tarbiya bokk na ca maanaam ñu doon benn say di yëkkateendoo di defandoo ndax sëriñ bi nee na ci moom ci boppam lay tibbee di def ci sunuy jëmm kon loolu kenn waru koo yàq waaye kenn waru ko yàqal kenn la nga xam ne mooy la sëriñ ba def ci jëmmam kon ñu buñ sukkandikoo ci xasida boobu mbooleem jikko yu sell yu tedd yi nga xam ne mi ngi koy xaar ci ñun ci ay taxawaay sëriñ bi def na ko ci biir xasida yooyu kon ñu gëstuwaat xasida yi bu baax a baax a baax la may tëjee nag moom mooy wàllu taarix sëriñ bi def ci liggéey bu yéeme tàmbalee ko ci maamam ju tedd jëmuy sëñ Modou Lo Issa bind wala fal ci moom ginnaaw bu ñu ci sàkkoo ndigal ni mu ko waxee ci tàmbalee xasida gi nga xam ne ci xasida googu la ca gën a yéeme bokk na ci teggin yi ko sëriñ bi bindee waaw kon teggin day mët a bàyyi xel lool ba ci wàllu bind ndax sëriñ bi ku xool xeetu waxiinam xam ne lu yéeme la te loolu mi ngi ko royee rek ci sangam bu tedd ba Cheikh Ahmadou Bamba walu falu Cheikh itam sëriñ bi feeñal na fa la nekkoon pas-pas yi mag ñi ak seeni jaar-jaar wax kenn ku ci nekk ci ñoom na nga doxe woon ak fa nga ca tàmbalee ba na nga ca doxee lépp sa digg ak sëriñ Touba ak la nga xam ne moo nekkoon jagle yi la sëriñ Touba jagleel ginnaaw bi nga ko liggéey bu tedd bi nga xam ne moom nga ko defal kon loolu lépp sëriñ bi di ñu xemmeem loo rek pas-pas yooyu mag ñi amoon ngir ñu toppatoo loolu saytu ko xam ne mooy sunu héritage moom la ñu fi mag ñi bàyyil ñu sàmm ko doxe ko ndax li sëñ Abdoulaye doon wax rek mooy li ci ne def sëriñ Touba ni saxaaba yi defoon yenante bi looloo jafe waaye képp koo xam ne def nga sëriñ Touba ni saxaaba yi defoon yenante bi moom mu defal la li yenante bi defaloon saxaaba yi kon loolu yi ma tudd lépp ci mbindam mi rek lañ koy mën a gëstujee ci mbindam mi rek lañ koy mën a xame la cay tëj mbir mi nag mooy for nañ ci kàddu yi sëriñ bi loolu ñu koy wax mbokk taal bi yépp mu wax ni moom ci jëmmi boppam di xasidaan yi muy bind ci sëriñ Touba bokk na ci li nga xam ne da koy tëjee ñaare ay ñaanam kon bu ñuy ñaanati suñu borom nañ ciy boole mbindum sëñ Xaadim Lo Gaydel bii ngir loola barkeel ngir loola it suñu borom nangu ko rus ci jëmmam ngir suñu lépp baax tey ak ëllëg kon ñi ngi màggalaat ñëpp di joxaat ñëpp seen wàccuwaay di ñaanal sëriñ bi mu yàgg fi lool te ànd ak wér asalaamaaleykum wa rahmatullah xatmu man sibtu Gaydel dongo Bamba te ñaan xéewal gu sax faw maak dongo mi kenn duñu daan subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifoon wassalaamu alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin